da nga ne coow li bëri na waaye boo seetloo fan yi coow yi bëreetul ndax coowal politique ak coowal justice bokkul ndax ñi jëloon dossier bi bu ko def politique jàpp ni mun nañu nax sénégalais ci politique keroog bi yoonu justice xàllee nga leen dégg ñoom ñëpp ñu noppi parce que mosuñoo bëgg ñoom dossier bi egg justice. mais ñoom porté nañ la plainte aussi. déet bàyyi ma egg si dossier bi juróom benn plainte ci am. ci naka juróom ñetti plainte moo ci am ak ñetti dénonciation ndax dénonciation yi bul fàtte ni man maa njëkk a bind ba may bind dama bind IGE bind OFNAC muy lu am solo ñu dellu siwaat ma bind plainte teg ko ci table procureur 4 mai 2018 procureur teg ci tànkam ne du ci àddu dégg ngeen ko yéen ñëpp ci conférence de presse mu ne comme Sonko nee na moom dafa jël 8 mois pour préparer dossier bi ma ni damay jël sama temps nga loolu doo ko procureur ma gis ni kii narul dem ma wëlbatiku dem déposer plainte ci table doyen des juges boobu plainte nag moom lay développé bu si kanamee tuuti ñu dellu si waat ay mouvement citoyen daje ñoom it déposer seen plainte muy juróomi plainte déjà juróomi plainte yoo xam ne yépp c'est à charge contre Ndeye Mbill mi ak ñi mu àndal mu am benn plainte boo xam ne dinañ ci wax léegi. moom lañ ne plainte nañ ma ko bi Mamour Diallo déposé mooy bu mujjee. donc yi ma wax ni yëpp ñoo jiitu bi ma njëkk a déposé jiitu na presque 2 ans léegi ndax 4 mai 2017 ba tey ñu ngi 2019 4 mai 2018 ba tey ñu ngi octobre 2019 xam nga ni loolu yàgg na. mais su ma nee gars yi wax ji wàññeeku na mooy suñu gars yi dañoo foog ni mun nañ nax Sénégalais yi dañoo bëggoon jaaree politiser dossier bi. moo tax ñu ne nañ jaar assemblée nationale. bëgguma ñu laalagum foofu. ñu nekk ci wàllu yoon. parce que après nañ dem ci politique bi. léegi nag bi ñu demee ba sës ba foog ni ñoom seen coup jàll na. yàlla def man plainte bi ma déposé ci doyen des juges keroog bi ñu nee suba la ñu war a daje assemblée nationale pour def seen yooyu noonu doyen des juges woo ma. ñu ne yaa ko sàkku. mais ku déposé plainte am nga sàkku. am nga droit sàkku xam nga sénégalais yi. dañu am nu ñuy fonctionner daal di utiliser seeni waxkat ñii ci presse bi ñii naan ay analystes lañ ñuy wax lu amul benn solo mais Pape Alé yow soo déposé sa plainte ci tribunal plainte bi rek sàkku la plainte bi nga déposé ci boppam mooy sàkku boo ko déposé nag toog tuuti déggoo ki nga déposé plainte bi bougé am nga sañ-sañ ne ko sëñ bi déposé naa plainte foofu waxal ak man dew ma fa personnellement dama toog sama avocat woo ma ne ma doyen des juges nee na suba dina mun nga ñëw mu déglu la à 17h. man dew ma fa yeblew ma fa ma toog ñu ne ma doyen des juges nee na déglu te yoon la liggéeyam la dañoo déposer plainte dafa war a def li mu war a def bañ fa demee mu déglu ñu def li ñuy wax PV de confirmation de la plainte daal di def ordonnance buy fixer montant consignation bi ne fixé naa consignation bi 100 000 francs le lendemain ma jël ordonnance bi samay avocat dem caisse dépôt et consignation ñu fay daal di boole quittance consignation bi. déposé ko ci doyen des juges boobu la doyen des juges lié boobu la ko plainte bi lié moom mënatul def lu dul instruire moo tax nag loolu jaaxal leen ñoom ñëpp dégg nga ay député di critiquer doyen des juges en violation de la séparation des pouvoirs ci ni mu doxalee te li mu doxalee mooy yoon parce que ñoom mosuñoo bëgg mbir mi jaar ci tribunal parce que xam nañ ni affaire bi flagrant délit la ni ma ko waxee doyen des juges bi mu defee loolu ba pare continuer liggéeyam transmettre na au procureur pour mu def réquisitoire am procureur mënul bañ a informer refus d'informer mënul am ci dossier bi xam nga ndax lan. ñu tax parce que damay wax ak yow xam-xam. te li may wax nii avocat ak professeur d'université ak juriste bu nekk suba mun nga ko laaj ndax dinañ ko teggi procureur mënul bañ def refus d'informer ndax yoon dafa ne code pénal dafa ne. benn cas rek la procureur su ko doyen des juges saisiré benn cas rek la mën a bañ a refuser d'informer. mooy su dee les faits mbir mi am niñ ko définiree ci biir plainte bi admettrul une qualification pénale mooy mënuñu ne lii. infraction pénale la. te loolu les faits yi ñu décrire. yow jàpp nga ne ay infraction ay infraction pénale la. loo définir génnee. génne escroquerie génne faux intellectuel génne faux usage de faux génne concussion génne ay preuves yu leer yu ko wone aussi ci définition bi kooku procureur
mënatul bañ a informer. mais ñu bëri dañ ne léegi ñu bëri dañuy wax ne foofu Ousmane Sonko amul benn preuve ci li muy wax. waaw non lu tax loolu preuve yooyu ñuy wax noonu yow sénégalais ñuy wax ne Ousmane na génne preuve yi muy wax ñi nga jàkkaarloo sax loolu wax sénégalais ñu ne amoo benn preuve ci li ngay wax. non Pape bul dog sama raisonnement parce que nañu teg direct yeggali raisonnement technique c'est important. ay cëb parce que fi ma bëgg a daane de. dafa am lu ma bëgg a wax ak sénégalais yi. mooy tey procureur mënul bañ a refuser d'informer mais même su defee réquisitoire ne refus d'informer réquisitoire am liéwul le doyen des juges le doyen des juges mënul bañ a instruire dossier bi transmettre ko une juridiction de fond. pour ñu dem ci procès bi. moo tax fi mu ne nii le procès est inéluctable. donc procès bi nga bëgg. procès bi mënul ñàkk te il faut mais kuy déposer plainte procès nga bëgg a Pape Alé xam nga wax yoo xam dafa am wax yoo xam ne naka la ñuy dem déposer plainte si devant le doyen des juges déposer ko devant le procureur ñu koy laaj ndax yow bëgg nga procès. depuis 2 ans presque ma déposé plainte. man maa bëgg procès man amul keneen ku ko bëgg mais li gën a am solo mooy tey Sénégal yëpp dañu war a taxaw exiger procès bi am parce que xam nga ndax lan. lu tax. faits yi ñëpp a ko confirmé soo lire rapport d'enquête parlementaire bi xam nga sama gars yi dañoo cuune nag. mënuñu seen rapport d'enquête parlementaire bi lii la wax mooy benn 94 milliards yi lu existé la. xam nga bi ma ko njëkkee tudd ñoom ñëpp dañoo yokku ne amul dafay sos léegi ñëpp d'accord nañu 94 milliards yi lu am la. lu tax nga wax loolu. mais xanaa liiroo rapport bi. mooy 2 acquiescements yi. waaw ne rapport bi nee na ñaari acquiescement am na benn 49 milliards benn 44 milliards muy 94 milliards yoo xam ne. effectivement am na muy benn. ñaareel bi ñëpp dëppoo nañ ni waruloon am y compris rapport parlementaire bi dëppoo nañ ni. base légale amuloon pour ñu mën a signer acquiescement yi pour génne 94 milliards ci keesu état pour séddale ko ay nit. kon fee yi kenn weddeetu ko mu des ñu wax kan mooy responsable ñoom rapport d'enquête parlementaire bi ne déedéet du Mamour Diallo waaye rakkam la xam nga loolu la xel mënul saa soo nee du Mamour Diallo moom mi signé acquiescement yi signé ko en tant que directeur des domaines représentant l'État du Sénégal nga ne mais Maysa Ndiaye la moom mi nga xam ne. ci document acquiescement dañ ne assisté par monsieur Maysa Ndiaye chef du bureau des domaines donc assistant bi moom mooy responsable waaye ki nga xam ne mooy ndeyu mbili bi parce que ñoo bokk suñu APR du responsable xam nga loolu xel mënu koo nangu léegi nag loolu pour ñu trancher ko tribunal rek moo ko mën a trancher moo tax ma ne la Sénégalais yëpp dañu war a jóg parce que escroquerie am na faux am na usage de faux am na détournement de deniers publics am na. moo tax mais rapport bi nee na génn ñu 94 milliards 2 milliards 300 yi lañ. dama ne la même 50 francs sax boo ko génnee te waroon génn loolu noo ko tuddee 50 francs sax boo ko génne woon xam nga 2 milliards 800. du fukki dërëm Pape Alé. waaw 2 milliards. donc xaalis bu dul jeex nga génne ko ci keesu état bi ci lu dul dëgg ci loo xam ne faux ak usage de faux la yow nee nga créance dafa am. te créance amul ndax état bi musul exproprier famille bi xam nga famille bi lu mu am foofu. 125 hectares moom suuf si. soo demee ci état de droit réel bi ak livre foncier bi dañ ne famille bi moom 125 hectares mais état bi musu ko exproprier mënuñu la génneel décret d'expropriation de la famille. donc créance amul créance bu amul mënoo ko jaay famille bi dañ leen war a delloo seen terrain bu ñu leen mënul delloo seen terrain Macky Sall signé décret bu bees ñu ne exproprier dañ leen jox ñu xool lu ñu leen di fay mais loolu amagul nga ne. acte de rachat de créance am na. tribunal ne acte boobu amul parce que homologué wu ma ko bañ naa ko nga ne nu mu turati superficie bi 258 hectares la ñu dem ci livre foncier bi ñu ne la superficie bi 125 hectares la li ñu def ci dossier bi garaaw na garaawaay boo xam ne. preuve yooyu yëpp am nga ko. lépp a ngi suñu loxo mais xam nga sénégalais yi wax waxu preuve dama ne ku déposer plainte bu ko laajati preuve. na tribunal woote rek parce que ci tribunal ngay wane sa preuve na tribunal woote suba loolu moo ëpp solo leneen lu ñuy wax yépp te loolu nag fa la ñuy jëm mënatul ñàkk il faut que procès am et il faut que sénégalais vigilants muy les organisations citoyennes muy le peuple muy les partis politiques les syndicats parce que ce dossier là il faut ñu régler ko bu ñu ko régler nag jublu ci yeneen dossiers yi nga xam ne ay mboosoor yu rëy ngi ci